أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaaro di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye tamit sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an aishata radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma azunnu fulanan wa fulanan yacrifaani min diinina shay'an rawahu albuxaari sayyidatuna Aïcha yàlla na yàlla dolli ko ngërëm wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ma azunnu jortuma ne fulaanan wa fulaanan diw ak diw yaarifaani danañu xam min diinina ci sunu diine ji shay'an dara ay ñaari mbokk yoo xam ne ay naafiq lañu woon yonent bi wax ci ñoom lii nga xam ne jàppul ne daal diw ak diw xam nañ dara ci sunu diine ji nga xam ne bu ñu ci xamee dara itam du leen njëriñ dara ngir lan ak naafiq muy loo xam ne dam xamle mbiri naafiq yooyu nga xam ne lañuy feeñal wuute naag la nëbb seen biir nag ngir mu xamal ko ba ñi nga xam ne xamuñu seeni mbir xam dëgg-dëggi seen mbir ya nga xam ne ñoom réere nañ ko mel ne loolu ya nga xam ne daf koy xamle kon ci ñoom ci loo xam ne danañ feeñal lu wuuteeg la nëbb seen biir mu xamle ko ba nga xam ne ña réere seeni mbir xam loole nekkul lu ay yal na yàlla defal tawfiq yal na yàlla defal ndimbal in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh